dellu si waat rek. aywa dafa mel ni ci biir élément bi xam naa danañ déglu son bi en vidéo jàpp naa ne noppi woon na am ñetti baat la ci jàngale yu am solo yoo xam ne nii dafa dugg ci biir waxtaanu li sëñ Xaadim doon wax léegi dafa wax ne am na ñoo xam ne bañ ñoo baax waaye dañoo gisul ku leen gindi bi ci des mu ne am na ñoo xam ne saytaane moo fëkk seen xel ba ku leen bëgg a gindi ñu mer mu ne sàcc ñaari sàcc moom sàccub àddina ak sàccub alaaxira mu ne sàccub àddina alal lay sàcc sàccub alaaxira am xel lay sàcc bu fekkee ne élément bi jàppandi na mën nañ ko seetaan déglu kàddu yi ma ñëw saraako ñu del saati plateau bi. ndax am na ñoo xam ne bëgg ñoo baax waaye gisuñu ku leen gindi am ñoo xam ne saytaane fëkk na seeni xel gëlëmal leen ba ka leen bëgg a gindi ñu mere la ndax sàcc addina alali addina lay sàcc waaye sàcc bu jëm àllaaxira am xel lay sàcc ab yéefar iblis a sàccum xelam moo tax ku ko bëgg a gindi mu mereel xel ma lañu sàcc ndax doomi sàmm ba ñu la jub ay dëkk ma nekk ba mu wëtal ñu waxtaani njub ginnaam te fekku ko fa moo tax mu jiital aw nag ba ca àll ba mu tëgg ko saagaw ndey te doomi nag dig la gën a dégg kon ba ñuy waxtaani ak njub da ko faa fekkul te bala ngaa xam ne doonoo dër nga dàq jinax ba mu dañum ñàkk te kenn du ko sikkil déggu bopp da koo doon ndax samay bokk yi dama leen di wax ni leen géwal bariwul yi wax ay mbokkam la nuru koo wayaan mu teral la waaye koo wañaar mu jéppi la macha allah li tax mu ne mu wax jërëjëf ci élément bu am solo boobu sëñ Makhtar Seck Mboro nga xam ne école la ci wàllu wolof mu ne am na ñoo xam ne ba ñu ñoo jub waaye dañoo gisul ku leen gindi wax boobu cax la mu ne sàmm bi danoo bàyyi ba mu dem wëtti mooy jël xaj jur gi yóbbu ñu waxtaan ak njub ginnaawam maanaam nga xëy suba waa kër gi ñi la war a yar bàyyi la ba nga dem xëy liggéeyi ñoom ñuy waxtaane nit comportement bi nit war a mel ñooñu ñoo la ci boolewut ñooñu ñoo la lor mu ne am na ñoo xam ne ba ñu ñëw jub ba ñu ñëw baax dañoo gisul ku leen gindi ndax mu ne mu tëjee ko mu firee ko ni sàmm bi danoo bàyyi ba mu wëtti ñu waxtaan ak njub ginnaawam mu dellu waxaat ne am na ñoo xam ne saytaane moo fëkk seenum xel ba boo leen bëggee dimbali ñu bañ loolu mu ne loolu saytaane moo ko def moo tax yéefar bi soo bëggee wax dara mu bañ ndax saytaane da koo gëmloo boppam ba pare kaste xolam loolaa tax nee na boo ko bëggee kii moom du waxul li ngay kii mais da lay bàyyi sama benn xaritu olof bu Baye Niass Tania daan wax ne nit ñi dañuy nelaw ku leen bëgg a yee ñu bala waaw loolu la wax nit ñi dañ lay naan xamoo fi jamono toll mu ne sàcc ñaar la sàcc àddina ak sàcc àllaaxira sàcc àddina mu ne alal lay sàcc àllaaxira mu ne am xel lay sàcc saytaane nag la ci jublu mu ne day sàcc xelu nit ki ba fàttale ko àllaaxira soo xoolee comportement bi jamono yi nit ñi li ñuy dund waaw jamono bii li ñuy dund da ngay xam ne nit ñi concentré wu tuuti sax ci àddina ak ay àllaaxira ak yooyu ñoom ñu ngi ci àddina rek ñoom tey na jag rek waaw xalaatuñ yàlla xalaatuñ bàmmeel xalaatuñ dara nay tey loolu di ay tomb yu am solo démbandi woon naa maam Cheikh Rahim Fall ci aar doom ji moo tax tey ma indi Serigne Makhtar Seck Mboro tey nag ñetti baat yi ma indi ñu koy wax ci français sëñ Khadim nag bokk ci te kenn mënu koo wax te mën koo wax ci wolof baat bu njëkk bi mooy climat nañ lañ koy waxee ci wolof bi ci des mooy atmosphère nan lañ koy waxee ci wolof bi ci des mooy àjjana nan lañ koy waxee ci wolof waaw aljannatu arab la waaw mais olof la waaw climat du jamono ah da ngay wax sa wax olof après sëñ am indi wax yu xool man loolu ba ma jaaxal man damay waxi olof yi ma xam dégg nit ñi di ko wax mais sëñ am yi muy indi man du ma ko dégg fenn climat du jaww ji jaww déedéet du jaww climat mooy jamono ñetti baat daal la mi ngi nii ci écran bi affiché climat nuñ koy waxee ci olof atmosphère nuñ koy waxee ci wolof àjjana nan lañ koy waxee ci wolof aljana waaw aljana kër gu neex gara dëkkuwaay bu neex pom ak banana ak affaire yooyu comme ni ñu koy décrire dëkkuwaay yu neex daal en tout cas àjjana lu neex la xam naa ne boo demee Youssou Paa moom ñu ngi lijjanti seen xel lan la ne am yii moom tey moom tey de moom xanaa ko tekki war nga ci am dara moom
dama ci teg démb juróomi junni laa tegoon tey teg naa juróom. day teg de. waaw. waaye loolu affaire la kat. àjjana bi. Imaam léegi da ngay seetaan heure bu kii yore nga may envoyé message. di wax ak dëgg yàlla mat na ko de. nga may envoyé message. yaay Fall. man kay maa yow ci bokk yam. mais aux conditions sa jiili ba ma jaalis bokku ci. ah boo ko xam. waaw te bu ma non xam nga élément bi moo koy suivre avant muy génn te dinaa wax sëñ Mbacke Mbodj bu koy monté bu si na tëj bureau bi ba noppi waaye bu demee rési tam te mu nokk tubaa rési bañ lay monté maa ngi fa woon de mais mooy laa mënul jàpp. yow tamit lan nga ko déggoo ko. mooy dama kaa mën a jàpp. ah sëñ Am xanaa nga dimbali ñu ci rek dimbali ci. sëñ Mbacke Mbodj il faut nga may montal affaire bi discrètement nga xam ne kenn du ci teg bëtam même ba ci DG sax du ci teg bëtam waaye waa rési ñoo koy ñooy kii. li nag journaliste yi war nañ koy xam bu baax. waaw war nañ koy xam ndax moom da cee bokk. aywa mais yi ngay xam ak yi sëñ Am di indi moo dul mooy kii. ah déet parce que bari na lu olof di tuddee dara te fekk. fekk loolu du firi ma. day siiw rek. waaw du indi ñu firi waxtu bi. man kon dimbali ñu. waaw ayca climat mooy njoox. mooy njuux njuux may wax jamono mu ne ñoo. waaw njuux mooy climat. atmosphère mooy jaww. non non da nga ne climat mooy jaww. waaw climat la fi dee jaww. waay sëñ war na am. atmosphère waaw. àjjana mooy guyaar. mooy. guyaar. guyaar. olof yi ku koy wax. R. guyaar. olof yi ñett ñoo koy wax. mel ko bi ma suñu làkk. bu sedd guy rek. guyaar nga mën a am lu yàlla sedd koy guy làkk fi mu ne nii. waaw Saalum yi. ay ci mi ngi doonu. waaw jaam jërëjëf am na question bu ma joxe woon démb muy benn baat boo xam ne nii gën a pratiquer. àddina sépp ñoo bokk nuñ koy waxandoo. guyaar Famanta loo wax. gisoo guyaar jeng. guyaar jeng. ruu tubaab am la ko. guyaar jeng. guyaar jeng ngi fii ci kii. ay ci ñëwal sa jaam. guyaar jeng fu mu nekk élément guyaar jeng. ci laaj question. est-ce que newul Kajoor. guyaar jeng dëkkub sëñ côté boobu rek la nekk. waaw sëñ Mayaasi. guyaar. ay ci bi nga bàyyi woon démb. Famanta nee na baat bi ma waxoon démb mooy nee na mooy ruux moom waxoon naa ko ne ko waxal li nga xalaat. dama fa posé woon question ne dafa am benn baat boo xam ne ni àddina sépp bokk nuñ koy waxee. chinois bi arabe bi américain bi séeréer bi pël bi wolof bi ñëpp bokk nuñ koy waxee. moom mu amoon na ci xalaat. ruux mais tubaab français lu muy wax. am kon du benn. waaw bokkul ay ca sa ñaam tubaab am ban la la. heure boo génnee gis ko laa waxoon. ah sëñ am dimbali ñu ci rek. fi ne baat bi mooy taxi. taxi taxi waaw. oto yi. ñëpp bokk nuñ koy wax. taxi ay waay sëñ am bu ñu taxi. war nga gën a gi. ay jërëjëf plateau bi yëpp ba suba ci waxtu bii rek jaajëfal waa Rési bu baax a baax jërë ngeen jëf.